وعليكم من كل خلق سلام لوقلق إله دون ليالي وعليكم من كل خلق سلام لوقلق إله دون ليالي صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ñu ngi wéy ci suñu téere ci njàngale suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim ci Riyaadu Tafsir may firi bàyyi alquran. ñu nekkoon ba léegi ci yi mu doon wax ci wàllu aadama bu mu lekkee garab ga. mu wax ci bali ibnul arabi waxoon ci loolu moom bu ñu fekkee ni aadama meññant yi rek la lekk yàlla may ko lu mu am, bu doon moom ma garab ga yëpp lay lekk. foofu la ñu taxawoon. ñu wéy ba léegi ci wax jooju ba léegi ñu toll ci xatum juróom ñett fukk ak juróom ñeent mu tolloo tey ci taarix ñaar fukk ak juróom benn ci jumaada ula mooy harakaati gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tolloo juróom benn fan ci ñetteelu weer ci atum ñaari junni ak fukk ak juróom benn ci juddu yonent Yàlla Isa. mu ni fii lañu taxawoon mu ci wax jooju mu ni fa haadihi almaasiya suuriya. mu ni mooy bi ñu tudde mooy mbir la rek melore rek waaye amul jëm. walaysa isyaaniyan du xaqiqiyatan du ci dëgg-dëgg du mooy yàlla, waaye mbir la rek nga xam ne yàlla am na lu mu ci bëgg jàngale, waaye nag jëmmoowul jëmm mooy yàlla. wa ilayhi yushiru Jiili. mu ni ci loola ci melo booba ci ki nga xam ne Jiili loolu lay junju ko qawli ci waxam ju mu waxoon mu ni wali nuktatun garra hunaka aquluha wa haqqa laha an tar'awiha almasami'u hiya alfarqu ma bayna alwaliyi wa fasiqin tanabbah laha fal amru fihi badaa'i'u wa ma huwa illa annahu qabla wuqu'ihi yukhbiru qalbi billadhi huwa waaqi'u fa ajni alladhi yaqtadihi fi muradiha wa ayni laha qabla alfi'ali tutali'u فكنت أرى منها الإرادة قبل ما أرى الفعل مني
asiru mutaawiu ida kuntu fi amri shariati aasiyan fa inni fi hukmi alxaqiqati taayu moom li la wax mu ni am naa benn nettali benn nukta mooy lu mel na anecdote rek loolu ma leen koy wax garraa hunaa sa aquluha garraa bu yéemu hunaa fii sa aquluha danaa leen ko wax wa xaqa laha an tarawiha almasaamiu mu ni nag baax na lool war na lool ci nit ñi ñu bàyyi xel lii may wax ñu déglu ma bu baax mooy mbir yooyu mooy ni hiya alfarqu bayna alwaliyi wa fasiqin mooy lan mooy différence lan moo teqale diggante waliyu ak saay-saay lan ngay leen di xàmme lan mooy différence bi tanabbah laha mu ni tanabbah na nga yeewu bàyyi xel laha fal amru fiihi badaayu mbir la dafa am ay mbir yi nga xam ni yu yéemu yi nga xam ni kenn mosul gis lu mel noonu ndax waliyu ñaar la waliyullah ak waliyu sheytaan waliyullah mooy waliyu yàlla waliyu sheytaan mooy faasiq mooy saay-saay mooy mu ko waxee noonu bu nag lan mooy seen lu leen teqale ñoom ñaar nag bu ci nekk rek waliyu la wa ma huwa illa annahu qabla wuquihi mu ni loolu nga gis mu mel noonu lu amoon la jëkk muy am feeñuwaay yuxbiru qalbi billadi huwa waaqiu waaye man ni ma koy xamee ci sama xol laa yëg ni kii mooy ki yiw kii mooy ki yiwati ki donc waaye boo gisee ci melo yi rek léeg-léeg doo leen xàmmee ndax ku nekk dafa am nu mel waaye nag ci sama xol man yàlla damay xamal ma xam ci kan moo ci waliyullah ak keneen waaye nag fa ajni alladi yaqtadihi muraaduha mu ni fa ajni boo moytuwul dañ ma tuumal alladi yaqtadi fi muraadiha ki nga xam ni feeñuwaay rek la gis bu gisee man li may def boo moytuwul mu tuumal ma ci ndax moom lu mu xam ak man li ma xam du benn moom zawahir yi la gis mooy feeñu zahir yi man nag ci biir lay àttewoo moo tax boo moytuwul mu tuumal ma mun ma kii jëfewul sharia wa ayni laha qabla al fi'ali tutaaliu mu ni man sama jëmm ak sama gisu biir balaa mbir yi di am man xam naa ku mu doon ci ñoom ku nekk donc xam naa ko ci baatin ba pare balaa feeñwaay bi du am donc li am mooy ni melo bi moom ci melo bi lay xàmmee kii bi waaye nag du ci feeñwaay mu ni fa kuntu ara minha iradatu qabla ma mu ni man maa ngi gis di xam ci seen mbir mooy li am ba ki nekk waliyu la ak ki nekk seytaane loolu li nekk ca biir man loolu lay gis ndax minha al iradatu
ci coobare yàlla laa xamee loolu lu jiitu loolu di am aral fi aalu min nii man jëf ji di ñoom di fi ñoom laa koy gis waaye ci man ci sama jëm bopp laa koy gis puisque ci xam bi ma xam mbir yi wal asiru mutaawiyo te nag ki nga xam ni dañ ko tëj ki ko tëj kooku lay topp ndax moom asirullahi la yàlla moo yore léppam donc moom ci yàlla lay xamee moo tax ci yàlla rek lay toppee mbir yi donc moom asir la asirullahi la asir mooy ki ñuy wax ni prisonnier la waaw moom nag prisonnier yàlla la ndax dafa tëju ci yàlla nekkul ci leneen moo tax foofu lay xamee waaye du ci mbir yi nii loolu lay àttewoo mbir yi mu ni ida kunta fi amri shariati asiyan bu fekkee ni ci mbiru sharia ki ma gis ni may def day wax ni kii lu muy def di sharia kii day moy ndax moom ci àtte sharia la may àtte fa inni fi hukmi alxaqiqati bàyyiwu waaye man àttewuma ci sharia waaye maa ngi àttewu ci xaqiqa moo tax loolu laa topp donc mbir yi ki nga xam ni borom xaqiqa la nu muy gisee mbir yi di ko àttewoo yow mii mu xamul xaqiqa bul gaaw a wax ci moom loo xamul mu ni man àttewuma ci sharia ndax ki àttewee sharia bu gisee li may def ak li may waxee mbir yi ak ni ma koy firee day wax ni kii de jëfewul sharia ndax ci sharia la may àtte waaye nag man weesu naa sharia ci xaqiqa foofu laa weesu donc ci mbir yi fu mu nekkee balaa feeñ waayam man foofu laay àttewoo mbir yi loolu la ji di wax donc lu muy wax foofu rek mooy ni dañuy wax ni aadama mooy na waaye xaqiqatu mbir yi aadama mooy nooy la ëmb wax ci moom la ëmb waaw mu wax ba léegi mu ni saalani aalimun fil hijaaz foofu la bayti yam moom saalani laaj na ma aalimun borom xam-xam fil hijaaz ca hijaaz mooy Makka foofu la ñuy wax hijaaz maa maanaa qawluhu lan mooy maanaa kàddu yàlla tabaraka wa taala yàlla mu kawe mi fa asa aadama rabbuhu fa gawa bu fekkee ne ngeen ni aadama moom moyul te yàlla mu ni fa asa aadamu moy na boromam fa gawa te mu wew sax loolu nag nan lan koy déggee mu ni qultu lahu ma ni ko aadama abdullahi tabaraka wa taala aadama jaamu yàlla la wa haada al kalaamu kalaamullah aadama jaamu yàlla la wax ji waxu yàlla la allahu yàlla lahu ñeel na ko an yaquula mu wax asa aadama wa gawa aadama mooy na te bew na yàlla mi xam loola am na daraja mu mun wax loolu ndax moom moo xam mbir yi ci biir ak ci biti wa amma ana wa anta ñun ñaar man ak yow fa nahnu abnaaw aadama ñun ay doomu aadama lañu yajibu alayna bururu abina lu ñu war mooy ne buñ dem di lijjante suñu bàyyi defoon na li wala defoon na li loolu waruñu lu ñu war mooy nañ topp suñu bàyyi waaw comme paa bi defoon na fële waxoon na lii loolu pour bul dugg ci yooyu yow daal luñ la sant mooy toppal sa bàyyi
maqaamu na mu ni ñun suñu maqaama ñun fu ñu toll moom bàyyi mooy topp kooku mu ni suñu maqaama ñun mooy summa tabaahu rabbahu fa taaba alayhi wa hada mu ni ñun daal lu ñu war mooy maqaama fu ñu toll nanu yëg ñu gis ni fu yàlla wax ni summa tabaahu yàlla moo tànn aadama boromam yàlla boromam waaw fa taaba alayhi nangul ko tuubam ba wa hada mu jubal ko mu ni lii mooy suñu maqaama waaye li jënte fële ya aadama defoon na lii loolu wax dëgg yàlla ñun tolluñu foofu ndax xamuñu li tax yàlla def loolu mu ne allahu yaqul yàlla mu ngi wax wa asa aadama rabbuhu fa gawa loolu la yàlla wax wa amma nahnu waaye ñun doomu aadama yi fa lisaanu xaaluna suñu làmmiñu xaal yaqulu lu muy wax mooy ni ittabaahu rabbahu fa taaba alayhi wa hawa mu ne suñu làmmiñu xaal daal fii lañu war a yóbbu bañ a dem di lijjante leneen mooy yàlla moo ko tànn lu mu mënoon def yàlla moo xam lu mu def waaye yàlla moom tamit moo wax ni tànn na ko nangul ko tuubam jubal ko ñun loolu lañu war a lijjante topp loola lii la ko bàyyi tontu waaw mu ni attawaabu nag bu ñu waxee attawaab yutlaqu ala allahi tabaraka wa taala yàlla moom la ñu wax tawaab mooy lan mooy kii nangu tuub boo tuubee mu nangu la kooku mooy yàlla tabaraka wa taala li kasarati qubulihi tawbatul ibadi lu tax ñu ni ko loolu ndax lu bëri li nga xam ni lu muy nangul jaamam yi seen tuub loolu moo tax ñu ni ko tawaab yuqaalu lil abdi taaibun wa tawaab jaam bi dañ koy wax ni moom kii tuub la waaye tamit kii nangu tuub la tawaab la walla kii tuub lu bari la moom daal mën nañ ko wax taaibun wa tawaabun taaibun mooy tuub tawaabun mooy kuy tuub lu bari walla sax kii nangu tuub waaye tawaab bi melokaan yàlla la waaye jaam bi mun na am meloom moom jaam ak melo yàlla boobu tawaab wa yuqaalu lillahi tawaab wala yuqaalu lillahi taib yàlla dañ koy wax tawaab waaye kenn du wax yàlla taib yàlla tuub na loolu doo ko mës a dégg waaye yàlla nangukat tuub la jaamu yàlla bi tamit mun na nekk kii tuub mun na nekk kii tuub lu bari waaye mun na nekk tamit dem ba am maqaama di nangu tuub donc dafa am melo yi nga xam ni jaam bi jagoo na ko ci melokaanam dem ba nga xam ne yenn melokaan yàlla yi day feeñ ci moom waaye yenn melokaan jaam yi du feeñ ci yàlla yàlla du tuub mukk waaye nit nag day tuub te loolu nag mooy baax ci moom sax taayibun waaw ba léegi mu ngi delluwaat ci yàqu alquran mu ne qul nahbitu minha jamian fa imma yaatiyannakum minni hudan faman ittabaa hudaya fala xawfun alayhim wala hum yahzanun waaw yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran mu ne qul naa nee nañu kan moom yàlla ndax nekkul ak kenn mu ni nee nañu waaye nee naa rek moom yàlla waaye nee nañu nag la ñu wax ma ni leen ihbitu minha wàcc leen ci àjjana ji
ñan ci zahir moom dañuy wax Aadama ak Hawa ñoo fa nekkoon waaye nag jaan ba mu ngi fa Iblis mu ngi fa ñoom ñëpp ñu leen wàcc leen ci àjjana jami'an yéen ñëpp nag bu fa kenn def yéen ñëpp wàcc leen kararaha li ya'tifa alayhim yàlla nag daf ko répété ngir yërëm bu mu leen yërëm xam na ni fu ñu jóge neex na waaye fu ñu jëm mun na xëy na xaw a ñagas tuuti mu ni fa imma yaatiyannakum minni hudan mu ni bu leen walla bu leen dikkalee bu leen dikkalee minni jóge ci man hudan njub yéen nit ñi bu leen dikkalee njub jóge ci man yàlla njub googu mun na nekk kitaabullahi wala rasulullah yooyu yëpp jub la day jubal jaam bi mu ni fa man tabia hudaaya képp ku nga xam ni ci yéen topp na sama njub googa fa amana bihi mu gëm ko wa amila bi taati mu jëfee ko ci topp ma man yàlla njub googa mu gëm ko mooy gëm yonent bi walla gëm téere bi yonent bi indi te nag mu jëf ji wanee ni moom mu ngi topp yàlla mu ni kooku de fala xawfun alayhim ñooñu de duñu tiit duñu am njàqare wala hum yaxzanoon ëllëg bu nit ñi demee ba tiit ba jàqare ñoom duñu bokk ci ñooñu waaye walladina kafaru waaye ñi nga xam ne nag ñoo weddi yàlla wa kazabu bi ayatina ñu dem ba nga xam ni ñu ngi weddi di fenloo sama yonent yi mooy téere bi nga xam ne wàcce naa ko ci yonent bi ñëw mu ni lii yàlla moo ko wàcce ci man ñu weddi ko waaye yemuñu ci weddi sax waaye dan dem ba ñu koy fenloo mu ni ulaika de ashaabu naar ñooñu ñooy nitu safara ñooñu safara hum fiha ñoom ca biir safara sax xaaliduna dañ say béel dañuy nekk ca sax maakisuuna mooy dañ fay sax alxuluudu almuksu tawil mu ni nag béel boobu mooy dañ fa yàgg lool walam yakun dawman waaye nag bokkul ba faw xuluud béel ak ba faw du benn xaalis ak abad du benn xaalis mun na fa nekk béel fa yàgg fa lool waaye nag bokkul ak abadan dawma munu loolu laa yaqtadi du mbir bi nga xam ni mu ni laa yaqtadi ad-dawaam mu ni du lu tax du li nga xam ni moom nurawul ak li nga xam ni lu béel du benn lu ad-dawaamu wal xuluud du benn mu ni fa li haada loolu moo tax qaala allahu yàlla la wax fi baadil ayaati ci yenn aay yi mu ne xaalidina fiha abadan dañuy béel ca safara sax ba faw donc bu fekkee nee nañu xaalidina abadan nekk fa mooy mun nañ fa yàgg rek waaye dana mos a jeex waaye abadan nag bu ci duggee mooy dootul jeex mu ni law kaana alxuluudu yuzanu bilxuluudi
addaim la maxtaaja ila abadan mu ni law kaana bu fekkoon ni alxuluudu mooy béel yu'zanu bil xuluudi day wane ni dafay sax addaim day fay nekk ba faw la maxtaaja ila abadan yàlla du soxla wax abadan bu fekkoon ni abadan day firi dafay nekk ba faw yàlla du ci boole abadan bi day wax ne xaalid rek mu yem fa waaye dafa bugg la wax ne xaalid mooy dana fa yàgg lool waaye abadan nag ba faw mu ne loolu mooy wax jooj léegi jege na ci mbiru mooma ci wàllu yooyu ñu doon wax ci wàllu mooy aadama bi ak li aju ci loola léegi ñëwaat na ci beneen mbir mu ni yaa bani israila udkuru nicmati allati an'amtu alaykum yàlla muy wax loolu bani israila wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum wa iyaaya farhabun yàlla mu ni yaa bani israil yéen bani israil yéen bani israil dañuy wax nag bani israil dañuy wax isra mooy jaamu yàlla isra mooy jaam mooy jaamu yàlla non loolu mooy baat bi isra mooy jaam mooy yàlla waaye nag yent yàlla yàqub moom la ñu doon dàkkantal ak tur booba waaye naanu baat bi lu muy firi isra mooy jaam mooy jaamu yàlla lamma qassa qissata xilaafata aadama bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu leen nettalee qissa bi nga xam ni mooy yàlla def na aadama mu nekk xalifaam kallama bani israila min asri nabi sallallahu alayhi wa sallam ca bani israila yi nga xam ne ñoo jamonoonte woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam minhum waaw sallallahu alayhi wa sallam minhum yaa bani israila mooy awlaad yaqub moom la ñu loolu la ñu jublu ci wax ji ñu waxee yaa bani israila rek mooy doomu yaqub ndax foofu la yahud foofu la commencé mais jamono yonent yàlla ibrahima ak isaaqa loolu yahud ak israel yëpp amul woon waaye mu ngi tàmbali ci yonent yàlla yaqub foofu la mbir yi tàmbale mooy doomam boobu duñ doon wax yahuza foofu la moo doon taawam nenam mu ni yéen ñii bani israila uzkuru na ngeen di tudd di wax lu bari ni'mati samay xéewal wala ñuy wax xéewal sama loolu la ñuy wax ci firi bu yàgg boobu waaw xéewal sama waaye daal mooy sama xéewal rek waaw xam naa loolu waxu saalum la xéewal sama waaw allati an'amtu alaykum xéewal bi nga xam ni man maa leen ko xéewalal defal leen ko wa ala abaikum te yéen ñii mu ngi tàmbalee sa seen way jur ya
foofu la tàmbale xéewal ba tàmbale min injaa'i min firawna ma musal leen ci firawna donc loolu jiitu na yonent bi yonent yàlla Muusa ma musal leen ci firawna wa falqul bahri ma xotti leen géej gi ngeen ñëw rek yonent yàlla Muusa dóor yat bi géej gi xotteek ngeen jaar ci wa tazlilil ghamami ma defal leen tamit niir ñëw tiim leen di leen keral yooyu yëpp ci xéewal yu ma leen defal wa gayru zalik ak yeneen yu dul loolu ma defal leen yooyu yëpp nag an tashkuruha bi taati na ngeen di tudd yooyu di ma sant man te loolu day nekk ni yéen a ngi may topp yéen a ngi may jaamu donc tudd xéewal bi ñu la defal loolu sant yàlla la waaye yaa ngi ci jaamoo yàlla zakarallahu tabaraka wa taala yàlla tudd na yàlla mu tedd mu kawe mi tudd na fi haadi suura ci saar bii mooy baqara an ni'amu allati an'amaha ala bani israil tudd na ci ay xéewal yi nga xam ni xéewal na ko bani israil wa hiya te xéewal yooyu ashara fukki xéewal yàlla jox na ko bani israil qaabaluha bi ashrin min alxabaa'is xéewal bu baax bu leen yàlla dox ñu indi xéewal bu bon wala ñu indi lu bon mel na ñàkk sant walla duñ mel na sax ñàkk sant ku la defal xéewal ku la defal lu baax da nga ko war a sant waaye yàlla da leen di defal lu baax ñoom ñu def lu bon donc mooy ashara mu jox leen qaabaluha bi ashrin min alxabaa'is ci yu bon yooya fa anzala allahu alayhim asharatu anwaa min al iqaab moo tax yàlla moom tamit bu ñu defee loolu mu wàcce ci ñoom fukki xeetu mbugal wa kulluha loolu yëpp fi haadi suura mu ngi ci saar bi boo demee ci téere bu ñuy wax xaasiyatul saawi moom da ci wax ni mu ni waaw mu ni yàlla musal na bani israila ci firawna yàlla xottil na leen dex ñu jaar ci yàlla indil na leen niir mu ciim leen yàlla tamit jéggal na leen ci ñaawteef yu ñu defoon yàlla indil na leen Muusa indil leen téere tawret yàlla may na leen xeer yonent yàlla Muusa dóor ci xeer bi rek mu génne 12 sewnde yàlla bu ñu defoon loolu bu ñu waxoon ni yàlla na leen Muusa won yàlla ci lu dul nelaw yàlla rey leen ñoom ñëpp waaye dekkalaat leen encore yàlla wàccal na leen almanna wa salwa ay gâteau ak ay picc yu ñu lakk ak yooyu daal yu neex lool yooyu yëpp ay lu ñuy wax ay yàpp daal ay lépp yu ñu soxla rek yàlla wàccal leen ñu ñuy wax taranjabil ak yooyu yëpp yàlla wàcceel leen loola dañuy toog rek ba heure lekk jot ay gâteau ak ganaar yu ñu lakk ak dend ak yëpp jóge ci kaw ñëw wàcc
yooyu yëpp xéewal la leen yàlla defal lool. waaye lan lañu fayee loolu walla lan lañu delloo yàlla njukkal, ñu ni ko bu leen Muusa waxee li yàlla wax ñu ni sami'na wa asayna, dégg na li nga wax waaye nag dañu mooy nanu ki la kii mooy ni daal faalewuñu ki la yónni, mooy daal toppuñu ko. waaye wattaxadul ijla, yemuñu fa, ñu dem ñu jël benn yëkk ci waa jooju Muusa Samiri jël seen wurus yëpp dajale ko yettal leen benn yëkk def ko mu ni Muusa mi la dem fale yàlla mu doon wuti mu ngi nii indi naa ko. mooy yëkk booba, ndax yëkk ba bu ñu defee loolu ñu defar ko ba pare dafa jël fu Jibril doon dëgg tànkam mu jël loolu def ko ci yëkk ba dund. mbir la ndax dañ lay wax ci ki nettali mu ni idal mar'u lam waaw idal mar'u lam yaxlu sa'idan min al azal faqad xaaba man rabba wa xaaba al mu'malu fa Muusa alladi rabbaahu Jibrilu kaafiru fa Muusa alladi rabbaahu Firawna mursalu. waaw moom nu mu xamee tànk Jibril la mën daal nit ki daal bu fekkee ni yàlla daf ko sàkk te narul ci moom mu texe ci azal, képp ku ko bëgg yar defar ko perte nga, te li nga yaakaar ci moom tamit doo ko am. mu ni Muusa nag bi nga xam ni Jibril moo ko yar, malaaka Jibril moo ko yar, kooku yéeféer la. Muusa bi nga xam ni Firawna nu mu nekkee kàccoor moo ko yar, kooku yonent la, nga xam ne mbir yi ndëkke azal la du fii. mu ni loolu mooy mbir yi moo tax Muusa moomu nag mi nga xam ni xamoon na Jibril moo doon ñëw foofu, mu jël fu Jibril doon nekk mu jël loolu def ko ci yëkk bi, ci urus bi, mu nekk yëkk law xuwaar ay dégg man mu commencé di luuru noonu. mu nag kii lii mooy yàlla ji nga xam ni Muusa dem na indi ko. beneen mbir bu ñu def wa qawluhum arina allahu jahratan, ñun daal yàlla ji ngay wax dañu bëgg ñu ñëw fii ñu gis ko, ñu loolu lañ soxla, waaye yàlla bi ngay wax rek gisuñu ko, ñun soxla wuñu yàlla jooj. waaye nag tey fekkoon amoon nañu xel ñu gis lii ñëw te xam nañu kenn demu fa def ko, muy wàcce ñuy lekk di naan mbir yi nga xam ne yu neex lool ñëpp ko soxla ko, ñoom ñu leen koy wàcceel noonu, war nañu xam ni kooku kay mu ngi fa. waaye daal ñu ni daal yàlla jooju na wàcc fii ñu gis ko. ak wa tabdilul qawli alladi umriu bihi, ak tamit kàddu bi leen yàlla santoon ñu def ko mooy topp yonent yàlla Muusa jàng tawreeta, waaye nag toppuñu ko dañ ko jël yuharrifuuna al kalima an mawaadihi, dañu jël baat bi di ko soppi. waaw donc soppi loolu yàgg na ci ñoom, waaye demoon na sax ba ci jamono kenn ku ñuy wax Kaab bin al Ashraf, moom dafa doon jël ci suuf di yéeg, comme par exemple nga ni ñu ni saar bi fu mu jeexee moom foofu lay tàmbali yéegaat ci kaw, mooy daf ko mokkaloon. yooyu mooy tahriful kalima, tabdilul qawlillah alladi umiru bihi.
wa qawlihim tamit lan nasbira ala taamin wahidin ñun daal sonn nañu ci ganaar yi ak gato yi lii daal soxlatun ko daal léegi bëggatun ko seetal nu leneen wa tahriful kalimi ak yooyu yëpp def nañ ko waaw yàlla teg ci ñoom natt yooyu yàlla teg ci ñoom léegi dana dumuyu dëgg ba jublootuñu dëgg tawallihim anil xaqi baada zuhurihi wa qaswatu qulubihim ak yàlla def seen xol yi wow koŋ wa kufruhum bi ayatillahi ak dootuñu nangu ay yàlla yi jamono bu nekk dañ koy weddi wa qatlihim al anbiyaa bi gayri xaq ji topp yonent yi rek ku ñëw ñu rey yonent yàlla Zakariya yonent yàlla Isa Yaxya ak Isa ak ñooñu yëpp ak rey na ñu bëri daal waaw mu ni fekkee nag li leen yàlla mbugalee fukki yooyu darb zallati wal maskanati yàlla torox loo leen ba nga xam ne fu ñu nekk yahud dañuy torox wal ghadabu min allahi te yàlla mere leen tamit boole leen ci loolu wa itaa'ul jizya tamit ñuy joxe galas nan koy wax mooy jaaru impôt mooy weer bu nekk dañ koy fay wa amarahum bi qatli anfusihim yàlla digal tamit nañu rey seen bopp wa masqihim qiradatu wa xanaazir yàlla nasaxal leen def leen ay golo ak mbaam xuux wa anzala rijza alayhim min as-samaa yàlla wàcce ci ñoom ay mbugal ñu ngi jóge ci asamaan wa axadu saayiqa ak tamit dënn bu jóge ci kaw daanu seen kaw wa taxrimi tayibaat yu ñu amoon yu teey yu dagal yàlla tere leen ko yi bokk na daal ci yooyu donc bëri na waaw loolu la wal yahudu almuasiruna linnabi sallallahu alayhi wa sallam mun nag yahud yi nga xam ne ñoom dañu jamono wante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an ama allahu alayhim ashra ñoom yàlla may na leen fukki xéewal aydan ñoom tamit qaabaluha bi ashra xabaa'is ñoom tamit même chose ñu jëlaat li leen yàlla indil fukki xéewal yi ñoom ñi indi seen fukki yi ñaaw teg fa fa aqabahum allahu tabaraka wa taala bi ashra loolu la leen yàlla ñoom tamit buggalee ñi fukki mbir anwaau kadalika min al azab ak yu mel noonu tamit ci ay mbugal wa sababu hikayati hadi sifati min abaihim mu nag lu tax mu leen di wax melokaan yi ci seen baay yahud yi anna al yahuda kaanu yunazzihuna abaahum ñoom yahud yi dañu doon toog di sellal seen baay yi di wax ni ñoom seen baay yi nit ñu baax lañu nit jaamukat yàlla di wax ci ñoom lu bari wa yaataqiduna annahum mustaqimuna te ñoom ñu ngi fas ci seen xol seen baay yooya ci ñi leen jiitu woon nit ñu jub lañu woon wa annahum ala taatillahi tabaraka wa taala te ñoom dañu doon jaamu yàlla dañu toppoon yàlla wa bi hadihi al aaya ci aaya bi arafu lañu xam anna abaahum seen baaya kaanu gayru mustaqimina nekkul woon nit ñu jub ci aaya bi lañu xam ne ndeke seen baay yi jubuñu woon
waaye nag ñoom ñu ngi doon tiitaroo seen bàyyi di wax ni ay jaamukat yàlla lañu ay waliyu lañu ay ndege alquran nag xamal leen seen bàyyi ay saay-saay lañu woon loolu la leen yàlla xamal waaw moo tax nag moytu mag baax na de yàlla mooy mag wadkuru ni'mati allati an'amtu alaykum mu ni na ngeen tudd xéewal yi ma leen defal ay ala abaikum ma defal ko tamit seen wayjur ya nga xam ne defal naa leen ko ci jamono yu yàggee jamono Muusa waaye ba léegi tamit yéen ñi fi nekk ñu ngi leen di xamal jëfalante bu mel ni jëfalante nañ ko ak seen wayjur waaye wa awfu bi ahdi na ngeen motal kóllëre bi nga xam ni fasante naa ko ak yéen ndax fasante naa ak yéen kóllëre da ngeen gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu wàcc na ci seen téere tawret yahudi fasante naa ak ñoom kóllëre ñoom yàlla mooy wax loolu da ngeen gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mu ngi ci seen téere donc na ngeen matal kóllëre boobu bu ngeen ko matalee uufi bi ahdikum alladi ahadtu man tamit danaa matal kóllëre bi nga xam ni kóllëre na waan naa ko ak yéen dama kóllëre wante woon ak yow yéen bu yonent bi ñëwee da ngeen koo gëm bu ngeen ko defee man tamit ma matal kóllëre sama diggante ak yéen danaa leen dugal aljanna te nag wa iyaaya man yàlla dong farhabuni na ngeen ma ragal xaafu minni ragal leen ma bi tarki alwafaa'i bi duna gayri ngeen bàyyi ragal leen ma bañ a fecc kóllëre bi nga xam ni fasante waan naa ko ak yéen waaye wax ji nag mun na yaatu bu ñu jàpp rek yahud yi ñoo ko moom de képp kuy fecc kóllëre rek xamal ni dugg nga ci biir waaw loolu waxu alquran la day wax ak nit fekk nag ñépp lay waxal du alquran amul démb bi nettali la waaye nettali boobu mooy li nga xam ne yow mii tey war nga jéem moom wax jooje mu ni wa aminu gëm leen bi ma anzaltu li ma wàccee min alquran gëm leen alquran bu leen wax ni yonent yàlla Muusa lu mu indi woon rek yooyu ngeen moom waaye li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi du ngeen ko faale déedéet lii lële day dëggal lii da koy dëggal donc da ngeen ci na ngeen gëm li ma wàccee ci mooy alquran ma wàcce ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye musaddiqan lima maakum waaye day dëggal li nga xam ni yéen na ngi ko yore woon mina tawrat donc alquran ji day ñëw di dëggal tawrata di leen wan ni tawrata bi ngeen yore woon téere yàlla la waaye alquran ji tey moom ngeen war a gëm bañ a wax ni gëmoon nañu bële duñu gëm bi waaw muwaafiqu lahu fi tawhid ndax boo gisee li alquran di wax loolu la tawrata di wax xanaa kay bu fekkee tawrata yu nga xam ni li tawrata yi léegi nga xam ni moom sax dañuy tàmbale di wax ni doom bi bàyyi ji yaay ji yooyu moom du boobu mooy tawrata bi nga xam ni yàlla wàcce na ko yàlla wàccewul boobu ndax yàlla amul doom amul jabar amul dara téere buy tàmbale ci yooyu nag xam nga boobu du téere yàlla wala takunu awwala kafirin
bu leen bokk ci njëlbeen kuréel bi weddi yàlla bu leen def loolu yéen amoon ngeen téere bi day dëggal booba donc bu leen nekk yéen da ngeen waroon bokk ci njëkk dëggal waaye bu leen bokk ci njëlbeen ñi weddi yàlla wala tashtaru bi ayaati samanan qalila bu leen wecceeku waaw xam nga alquran dafa am lugaam bu fekkee istiraaw yow la ngay wax de mooy jënd waaye mooy bu leen wecc mooy tastabdilu bu leen wecci bi ayaati sama aaya yii mooy alquran allati fi kitaabikum min annaati muhammad sallallahu alayhi wa sallam te aaya yii yu mel noonu ñëwoon na ci seen téere ba mu fay wax melokaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc ci tawrata da doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la mel donc bu leen jël loola bugg koo wëlbati bu leen def loolu samanan qalilan te tamit li ngeen koy weccoo mooy njëg yu ñàkk solo yu tuuti lool mooy lan am àddina bëgg daraja tax ngeen jël wax ji ni nga xam ne yàlla wax na ci yonente bi wax ci meloom ba pare bëgg daraja ngeen ni du ngeen wax loolu puisque bi ngeen ko waxee day mel na da ngeen suufeel seen daraja bi yëkkati daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu ay mbiru àddina lu ñàkk solo la way yaaya man dong yàlla fattaqu ni na ngeen ma ragal xaafu min ni bu leen ragal keneen ku dul yàlla xamel ni keneen mënul dara te keneen ku munta doon du leen mënal dara man yàlla dong maa man dara wala talbisul xaqa bil baatil mu ne wala talbisu bu leen jaxase alxaq dëgg bil baatil ngeen koy jaxase ak caaxaan ci mbir yi ngeen xam ni da ngeen ko sos lii dëgg la jóge ci yàlla la jóge donc wala talbisu ay laa taxliqu bu leen jaxase alxaq dëgg alladi unzila ilaykum lu ñu wàcce ci yéen mooy tawrata loolu dëgg la yàlla moo ko wàcc bil baatil ngeen koy jaxase ci mbir yi nga xam ni alladi taftarunahu ay mbir yi nga xam ni da ngeen ko sos bu leen def loolu dëgg ak lu dul dëgg mënul ànd loo ko jéem a def dana dem ba yàgg rek dëgg ni fàng lële dootu fa nekk mu ni bu leen def loolu waaw ndax dëgg tamit dafa sell moo tax buggul jaxasoo ak lu tilim woy wala la waaw bil baatil laa taktumul xaqa wa antum taalamun wala taktumul xaqa wa antum taalamun mu ne bu leen nëbb dëgg bi mooy ni seen téere bi wax nan ci kii tudd Muhammad dana ñëw bu ñëwee nii la mel waaw bu leen nëbb lool wax leen ko waaye ñoom yahud yi comme bëgguñu nit ñi xam yonent bi dañu jël loolu sax far ñu dindi ko léegi boo demee seen téere doo fa gis Muhammad doo fa gis Ahmad te loolu mu ngi ci woon waaye comme xam nanu loolu bu ñu ko waxee day mel na day dëggal ni yonent bi yonent yàlla moo ko yónni ñuy nëbb loolu mu ne wala taktumul xaq bu leen nëbb dëgg te dëgg boobu mooy melokaan yonent bi nga xam ne ñëw na ca seen téere te wa antum taalamuuna annahu xaq te xam ngeen loolu dëgg la yéen dëgg xam ngeen ko ndax léeg-léeg ñoom am nañu ay bible yi nga xam ni pape bi rek moo koy gis
keneen du ko gis. ñu def ni ñëpp ñoom ci bible kii rek la ñu kii, waaye am na bible bi nga xam ne kooku ku nekk paab yow rek yaa koy gis, keneen du ko gis. ñoom nag yooyu doon ci kii, maa ngi dégg jamono benn kii mu ni am na nu baat daal ban koy waxee, waaye duñ ko waxee Muhammad, xaw ma parakale la ñuy wax ak yooyu. ñu ni loolu mooy kii bi nag Didaat Ahmed Didaat mu ni parakale mooy ki ëmb leer bu bëri, te ku ëmb bu bëri mooy Ahmad, waaye nag ñoom nanguwuñu loolu, ñun du Ahmad du Muhammad. te seen téere yi wax na loolu, yonent bi melokaanam ñëw na ci Tawraat, ñëw na ci Linjiil, waaye téere yi jiitu woon tamit kuñ téere bu ñëw rek danay wax ni sa yaatikum dana ñëwal leen ki nga xam ni Ahmad la tudd. waaw moo tax sa yaatikum min baadi nabiyun ismuhu Ahmad falamma jaahum bil bayyinaati qaalu haada sihrun mubiin. loolu alquran. mu ni wa antum yéen ñi nga xam ni kilifa seen sëriñ yi taalamuuna xam ngeen loolu dëgg la, donc bu leen weddi loolu. waaqimu salaat na ngeen taxawal julli jamono bu nekk. waatu zakaata na ngeen joxe azaka. warka'u na ngeen ruku ma arrakiina ak ñi nga xam ñooy ruku, mooy daal na ngeen julli ànd ak jullikat yi. loolu firi nan ko ñi nga xam ne na ngeen julli ci julli mboolo, na ngeen di julli ci julli mboolo, bu leen julli rek def sa sajaadi sa ruku sa ruku nekk rek jàpp ñëw julli pare nekk ci yeneen. dem leen ca jullikaay ca mbooloo ya ngeen julli. bu fekkee jàkka la baax na, fekkee tamit da ngay dajale sa njaboot yëpp ngeen toog ngeen julli tamit baax na, waaye nag nga jóg rek ci jàpp lal sa sajaadi julli ba pare dem sa yoon, seetoo sa njaboot bi nga jullin wala julliwul, mbir yi du noonu. waaw warka'u ma arrakiin sallu ma al musallina Muhammad wa ashaabu, nga xam ni ñooy Seydina Muhammad ak sahabaam yi, ñi doon def nañu def noonu. mu ni loolu wa nazala fi ulamaihim, loolu dafa wàcc ci ñi nga xam ni ñoo doon borom xam-xam yahud yi. kaanu yaquluuna, dañu nekkoon di wax ni li qurabaihim muslimina, ci ñi nga xam ni seen way jege ñaale yi fekk jullit lañu, ñu leen asbitu ala diini Muhammad, ñu leen wax loolu man na ngeen sax ci diine Muhammad bi, ñuy wax loolu seen way jege ñaale yi. diine Muhammad fa innahu haqqun, ñuy wax te loolu dëgg la de. ñoom borom xam-xam yahudi ñooy wax loolu, ñuy wax loolu dëgg la de. ñuy wax fa innahu haqqun, waaye wa ida shawarahum ahadun min al iman bin nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu kenn ñëwee diisoo ak ñoom ci wàllu ngëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ra'awhu gariban, bu ñu xamee ni kii tumaranke la, qaalu lahu amin bihi, demal nga gëm ko rek. waaw bu keneen ñëwee rek ñun leen waaw yéen lu ngeen wax ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wax demal nga gëm ko rek, demal nga gëm ko. fa huwa nabiyun haqqan, moom dëgg-dëgg yonent la de. ñu wax loolu, ku ñëw fekk xamuñ fu mu jóge, bu ñëwee rek loolu lan koy wax. wa ida shawarahum, bu ñëwee nag diisoo ak ñoom ki nga xam ne atbaahu, ñi nga xam ne ñoom ñi seen taalibe lañu daal ci ñoom la nekkoon, qaalu laysa bi nabiyin, du yonent. ñoom keneen bu ñëwee daal san koy dàq demal ci yonent boobu, waaye nag seen ñi ànd ñoom nangoo wuñu
ñu dem foofu boo waxee rek ñun la kooku du yonent donc ñii dañ leen wax ni kii yonent la ñële ñu wax leen kii du yonent mooy borom xam-xam Israël yi ñoo doon def loolu moo tax borom benn xam-xam mu ni fa yaa ayyuhal rajulul muallimu gayruhu xalla li nafsika kaana za taalima laa tanha an xuluqin wa taatiya mislahu aarun alayka ida faalta azima mu ni yow mi wax ni jàngalekat ga xalla li nafsika kaana za taalima balaa ngay jàngale dem di jàngale kay jàngal ba pare ku jàngalul mënul jàng ku jàngul mënul jàngale donc li nga war a jàngale dafa war a nekk ci yow ba pare nga dem jàngale ñoom ñu ngi wax ni nit ñi def leen li te ñoom duñ ko def ñu leen wax li donc nit ki dañuy bëgg rawatina nag ki nga xam ni nday waare ci yàlla war na waaru ba pare ngay wax nit ñi def leen doo def ngay wax nit ñi loo leen nekk loo leen dig nga def safaan ba mu ni déedéet bul def noonu mu nag bul tere mbir nga ni bu leen def loolu ba pare yow nga koy def mun loolu boo ko defee de gàcce la te nag sa yàlla def nga bakkaat bu rëy aarun alayka ida faalta azima mooy loolu ndax ataamuruna naasa bil birri naka ngeen di nekkee di digal nit ñi def leen lu baax wa tansawna anfusakum ngeen fàtte seen bopp ngeen ni di def leen lii te yéen du ngeen koy def waaw al istifham ida daxala ala al isbaati yanfihi istifham mooy wax ji nga xam ne da nga koy wax di laajantu bu duggee ci wax ji nga xam ne wax ji dafa doon saxal da koy dàq loolu mbir grammaire la waaye daal wax ji mooy ni ataamuruna naasa bil birri naka ngeen di digal nit ñi bu lu baax te wa tansawna anfusahum te ngeen fàtte seen bopp leen def loolu amartumu naasa bil imaani muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ñëwoon wax leen ngeen leen dem leen ngeen gëm yonent bi wa tansawna anfusakum te yéen gëmu leen yonent bi naka ngeen di wax ni lii dëgg la dem leen def ko te yéen defu leen ko tatrukunaha fala taamurunaha wa antum tatluna alkitaaba ànd ak lool nag yéen a ngi jàng tawraat tatluna alkitaaba yéen a ngi tari téere bi nga xam ni tawraata la mooy téere bi nga xam ni yonent yàlla Muusa wa fiihi alwaadu ala muxaalafati alqawli al amal te loolu boo demee ci téere boobu yàlla mu ngi xupp ñi nga xam ni dañuy wax lu ñu dul jëf kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la taalamun rëy na ca yàlla mere na ki nga xam ni lu muy wax ak lu muy jëf du benn afala taaqiluun xanaa yéen amu leen xel naan ko yàlla na yàlla may xel yàlla na yàlla may dégg yàlla na yàlla def dëgg jullit ñi nga xam ne dañuy wax lu ñuy jëf li leen yàlla digal ñu def ko li leen yàlla tere ñu bàyyi ko yàlla na yàlla boole ñooñu yàlla na yàlla boole dëgg ci yoon ñooñu yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ni lu mu digle ñu ngi ci lu mu tere bàyyi nañ ko lu mu wax ñu déglu ko jéem ko dégg jéem ko jëfee yàlla na yàlla boole ci ñooñu yàlla na yàlla fulal liñ fi def yépp def ko hadiya sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu yàlla na yàlla may ñu xam-xam buy jëriñe ñu koy jëfee ñu koy waxee fu nu mënta nekk ak lu ñu mënta nekk yàlla na yàlla defal loolu
allahumma salli ala سيدنا محمد الفاتح